أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokk juliti asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziyaare di leen baalu ak tey di leen baal di ñaan suñu borom bool di baal di jël ci nuyu bi ak ziyaare bi xalifatul am Cheikh Mountakha ibnu Cheikh al Bachir yàlla suñu borom guddul afanam te wér li ci raw di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kenn Ahmadou di wax seen mbokkum taalibe Mor Sall mu ñëwaat bu baax fas yéene ànd ak yéen ci yóbbal bis bi dañuy ziyaare baax ki nga xam moom lañ koy ànd bis bi ne muy soxna maam jaar yi mu Fatou Bichri di wax ne ñu ngi yëkkati suñu kàddu kon tey di ko jëmale ci fi soxna maam jaar daaneli dem rek mu jëmee ko ci mbir mi nga xam ne xew na fan yi muy mu jëm ci ay mbir yoo xam ni du lu diine nangu du lu yoonu murit nangu ay jigéen ñuy jiite wala di xëcc mbooloo di woote ak daawa te loolu lislaam nangu ko ndax buñ sukkandikoo ci alxuraan sukkandikoo ci sunna sukkandikoo tamit ci jàngale sëriñ bi mooy lislaam lim may jigéen mooy na góor jiitu jigéen topp ca ndax bu fekkante ni jigéen mën naa jiite kon ginnaaw bi fi yonent bi jógee am na soxnaam suñu sayyidatuna Aïcha nga xam ni ku ne xam na ni mu nekkee woon borom xam-xam ku ne xam na ni mokkal ci ay xadis nga xam ne bokk na ci ñi ëpp lu mokkal ay xadis ginnaaw bi fi yonent bi jógee waaye teewul danoo ñi nga xam ñoom la fi yonent bi bàyyi woon danoo dem jaayante ak Ababacar mu nekk seen kilifa te soxna Aysa ku ne xam na ni soxna si yonent bi la woon bi amee ay at yu néew lañ ko joxe yonent bi mu yar ko ba keroog yonent bi di fi jóge waaye kon bu fekkente ni dañuy jaayante jigéen kon mën nga ni kon saxaawee kon dañuy jaayante ak moom waaye teewul moo dem ci Seydina Ababacar jaayante ak moom nga xool ni yonent bi fi jógee tamit bàyyiwoon na fi doom ñu wax Sayyidatuna Fatima waaw yonent bi ko jiitoo juróom benn weer waaye teewul moom it comme noonu rek kenn jaayantewul ak moom danoo dem jaayante góor ñi ndax góor mooy jiitu jigéen ñi topp ci ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa la yàlla wax nga xam ni kon noonu la yoonu lislaam di doxee noonu la tërale ba yoon yu ñu bokk nga xam ni ginnaaw bi sëriñ bi jógee nga xam ni sëñ Modou Moustapha am na ci njabootu sëñ bi bu jigéen ñoo xam ñoo ko féete mag waaye teewul ñoom ñëpp dañoo ñëw jaayanteeg sëñ Modou Moustapha nekk ci ginnaawam ndax jigéen ci ginnaaw góor lay topp noonu lay doxee di ko doxee ba ku nekk gis na yu bëree bëri yoo xam ni seen i ña xam ñoo mag ca yoon wa ca kër ga jigéen lañ waaye teewul góor ñaa jiitu kon bu amee ku jug ngir fas yéene woote ak wilaaya ngir bëgg a mën a jiite kon loolu comme ni ko sëriñ bi waxee rek loolu lislaam nangu ko bu dee ci sariya nga tënku ndax bu fekkee ci sariya lañ tënku moom lislaam mooy sariya mooy lu jigéen muy jiite rawat na muy woote ak daawa nit ñi di jébbul di jaayante woowu loolu góor ñu ko def waaye war ñu ko defal jigéen rawatin nag comme ni ko sëñ bi waxee nga xam ni noonu la ko sëñ te yooyu yëpp day tënku rek ci yàqu-yàqu jamono tënku tamit ci pexem seytaane rek ndax yooyu yëpp mbiri seytaane la nu mu def ba jéem a yàq waaye nu mu def ba jéem a gàkkal waaye liggéeyu Sëriñ Tuubaa moom comme ni sëñ Mountakha waxee rek dug na kaw te dootul laal suuf ku baax sax mënu koo yàq foofu balaa nag ko yàq ba noppi kon loolu moom wax ju lu leer nañ ju wérangoo mooy ki nga xam ni moo jug ngir day woote am ñu topp ci ginnaawam te dara wër la ko dul ab parparloo wala ñu topp ci ginnaawam ñii ñàkk xam-xam moo leen ko yóbbee ñii tamit am xam-xam ba pare topp ci ginnaawam ngir parparloo kon nan xoolaat fi ñu teg seen tànk bu baax xam ni Sëriñ Tuubaa moom bu waxee rek ñëpp dina war a dégg te Sëriñ Mountakha mooy Sëriñ Tuubaa fii ci kaw suuf ndax moo ko fi nekkal moo tax bi mu wékkitee ay kàddoom àddu jëmale ci loolu képp koo xam ne da ngaa toppan ci ginnaaw ko da ngaa war a bàyyi la nga jàpp bu fekkee ci yoonu Sëñ Tuubaa ngay nuyoo ci nga bokk te Sëñ Tuubaa nga gëm yaakaar ko ëllëg àdduna ak àllaaxira da ngaa war a bàyyi li nga jàpp dem jébbali sa bopp ki nga xam ne moom la sëñ bi diglee ngir ñu topp ko ndax Sëñ Mountakha lu mu wax ci yoonu murid fi ne mooy am ndax moo fi Sëriñ Tuubaa te li mu koy wax rek li ma bëggal sama bopp laa leen bëggal li may bañal sama bopp laa leen bañal kon loolu daal ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ni taalibe moom foofu rek la nekk mooy déglu ndigal jëfe déglu ay tere mu daw te Sëñ Mountakha moom ku am sens jamonoonteeg moom rek da nga war a sant yàlla ndax koo xam ni léppam am mbég la léppam xéewal lépp kon ko dajeeg moom da ngaa war a amaat xéewal sens bu baax a baax bàyyi xel loolu kon ñu ngi jég bu baax a baax di ma fa kàddu gi suba jàmm di wax ñu bàyyi xel bu baax a baax mi ngi jég bu baax a baax wasalaamaaleykum